10 milliards. Fawali di waye ak fa mam jaay di sabon di fecce ni la def c'est diamétralement opposé mam jaay wacc na mam jaay ko xol xam mam jaay sabon deug fa la munul fecc xel ni ay fecc ne wuti mam jaay xamul temps xamul contre temps mam jaay lum def baxna mom ay fecc mu def bax mom na yeungu rek mam jaay gatché gi ko naron dal ci kaw seet bi manam daanu gu bon go xamanteni mam jaay ngay ñew di feulale nan li wacc waye nak bu mok mam jaay sabon de ku ko gis de nga bekk fi fess dal la def jamour jamour ngay waxal han mom ñeesam jamour jamour la su tola sa bop jamour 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 ci la mani mam jaay sabon danse bu bon la fa yegi way nak nekité wujju baax wujju waaw xam nga genn su digeen rombu na armée li di dem bi mi rombu di ciibotu ciibotu yi mitik kam andal niko yow lu xew lo ciibotu rek mu ko sama wujju we teud wuli mata naka la mam jaay sabon yeek ci kaw chaîne bi wali di ko way kulli jek sa rek daw ko to walidi joy wal sek ni wa ki kam gatcha gamu am ca kaw en mais doto ko am bañ la yow gis na mam jaay sama di yuxu dom ji señ fallu sa yaay amati na ndam ndam la ngi nonu nak ndam lolou la ndam lolou la xam nga ndam gën te reuy lolou ku don ni wal sek di way mam jaay sama ulli mata di wujju di enemy pire bu mam jaay sama yek ca kaw sen ba walidi lacc ki moy kon lolou moy ulli mata siwul mam jaay sama siw lolou bokul dara jay sabu
ca njambin mala rek ca njambin mala mam jay da njamb yenen ni njamb way uli na bayyi wujju gis nga senegal nanu bayyi affaire wujjante nit nek ci dara nga diko sis di soxare mo la yubé tokh yi doona godou xam bokoy waxe ok gelo mais ki ma demul fanta ngo ko ma demul ci lolu jambu wa demul jambu da ñaaw nak ko du la mu ñaaw jambu la mu ñaaw ma nga fa tege xamna bu yor won lu mu jaay mom fenn du ko tok waye uli mata am nak gatcha nak non lolu gatcha wala ko xamul rek ndax wala lolu moy gatcha gi yow yaangi concurrence ak mam jaay sabo ki nga xamanteni rew mi ñepp xamnañ wali di way mam jaay yek dip mam jaay batere na 2500 ci kaw yow ya mëna fenn kan waaw la ma ngi jël ya ko joxe amay fer kay jarul ma lay wax lu mu joxe joxe nako xaliss dal jox nako wali batere nako man yaakar ba won na ni wali du lek xalissu saabu ndekete way kat bañul xalissu saabu xalissu sacc xalissu triangle xalissu lu lay bañ ko ndialo sa xaliss bi du way kat dinako jël han ala lu beuy te man la lu ñewé baax en tout cas lu ñewé baax hein mam jaay batere nako ndekete mam jaay mom ni boy di wax ni nekul ci lool day liggey de non mam jaay mi ngi jamb gaay ñoo jambul han mam jaay mi ngi jamb de gaay ñoo jambul de baxna en tout cas dal ka bobu mom fim toni ñepp ngi koy waxtane ñu ngi koy tiktok diko def lu ne man nak ñewon na damay séti ulima buma démé waxtane ak mom yedd ko mu déllu ci mam jaay sabon ta bayyi di concurrence ak mom ndax mam jaay sabon fim toni réew mi da ko ngëb ni dé comme ni mu ngëbé pergalu sabu yi la ko ngëbé waaw borom boutique mbagu bo gis bo ubé xol ba magasin nga tay fekk wolé mo to apprenti lo won légui ma ngi commencé am auto bobu même bëgg clan lo yor do ko dal ba ci karam mo tam yor ci camion yi ma ngi lo scénario du tout bay ko mu xoss xoss lo gis dina ñew mu daw tok mak wa ni li so ci sa mel luñ la ci envoyé ci wolé mata wala miro mel yow machine bi dal da koy tek ni fo yi rek del xol message yi ñu lay envoyé luñ ko ci nek encore wolé mata envoyé na ma ñetti yoon message pour wax ni dafa bëgg mat hakku ko man ya mëna doul da ngay re yow ya mëna fenn way uli na kay dia de ko top bam seus hmm ko ni bi faros ciso al pour amay genné wone mata ba hay bi mam yaay sabo am ko keppati ba ah jël lam set ni nga keppati ko ñaan yi xal mo ci wone mata ak mam yaay sabo mam yaay mo ne ci digi bi mom mo gëna neex keppati yakar ni won ni dama dem li rek la don xat doome ram yow ulima da nga ma beug yakal bama xoti ko tim mam jaay sabu han yow la motax ba beug awra han yow ak patron day sedd en parenté nga beug def yef yi mango bu ko xexa bu ko xat hulil ala do pol
pare nga genn. Waxal. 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 Waxal waxal. Hala. Waxal. Waxal waaw. Waxal. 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 Xam nga jamal xam ginaaw geej yi bay yam xadu aw xaalis ala la yobul a tagga sa cucu bi Inspecteur Diafta. Commissaire Cabo. Espoir. Culture. Politique. Musique. Abonner nga lal cloche bi hé bu ko defé bu ñew rek nga mën ko sétal inspecteur Diafta commissaire Kabo hé nous sommes garde.